te man Ousmane Sonko dafa maa dóor te loxoom laalu ma. ci naka. non dafa maa dóor te loxoom laalu ma te mu dóoral ma sax mu dóoral ma nii mbaa mu tëj ma mbaa mu rayoon ma sax ma boole woon wax ñu jàkkaarloog man sax dóor ma gaañ ma sax moo ma gën a loolu Ousmane Sonko nag ma wax ko tey muy ku baax waaw ku baax donc ku ma bett aussi. maa ngi leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm Aminata Ndiaye Fouta Tampi la ñuy dem déglu ji nee na mu ngi baalu Ousmane Sonko nee na bu démb doon tey li mu wax Ousmane Sonko yëpp du ko wax. te man Ousmane Sonko dafa maa dóor te loxoom laalu ma. ci naka. non dafa maa dóor te loxoom laalu ma te mu dóoral ma sax mu dóoral ma nii mbaa mu tëj ma mbaa mu rayoon ma sax ma boole woon wax ñu jàkkaarloog man sax dóor ma gaañ ma sax moo ma gën a loolu. war mooy jéggalu en tant que jullit ak moroomu jullitam ndax politique la ma waroon a wax ma wax te lu ma wax lu ne wax nañ ma lu ko raw politique la li ma wax du man kese maa ko wax dama ko wax waxaat ko bëgguma delluwaat ci ay ginnaaw l'essentiel wax naa politique la woon politique bi passé na jéggalu naa Ousmane Sonko nag ma wax ko tey muy ku baax waaw ku baax donc ku ma bett aussi ci nan ci lu bari parce que man Fatou Bintou am na kàddu yoo may wax sama àdduna dinaa dund ba dee boo ma jéggaloo sax du ma la jéggal parce que nag nit mën ngaa wax lu la neex mais pas nga yegg ci intimité jàmbur vie privée am dem ba ci waajuram muy lu may regretté ba tey fi may wax ak yow ni muy lu may regretté dëgg la moo tax ma gën a deltu ginnaaw parce que ma xam ne man dama ne sax est-ce que du ma bàyyi politique benn yoon parce que am na yenn kàddu yoo xam ne jaru ko man su ma tàngee mbaa ma taal li nga rek lu ma neex laay wax su ma waxee ba pare après damay réccu man loolu sama problème dama tàng dama am xadal en fait muy na ku jullite tamit donc am na loo xam ne bëgguma ko wax ci télé daal mu xamal ma lu bari xamal ma ne rakk laa jigéen laa ma bàyyi xel la donc am na bëgguma cee dugg daal non donc loolu entre Ousmane la ak man donc nag dama koy sant ci loolu Ousmane déggante ngeen téléphone wuy ma dama koy sant bu baax waaw mais ma wax la rek maa ngi koy sant bu baax moom Ousmane Sonko parce que weesoo politique ñun xamaluñu ko dara dañuy wax rek mais bu politique passé ñun ay doomu aadama lañ te xam nga lu gën a bon sama rak nit ku la dóor te loxoom laalu la te man Ousmane Sonko dafa maa dóor te loxoom laalu ma ci naka. non dafa maa dóor te loxoom laalu ma te mu dóoral ma sax mu dóoral ma nii mbaa mu tëj ma mbaa mu rayoon ma sax ma boole woon wax ñu jàkkaarloog man sax dóor ma gaañ ma sax moo ma gën a loolu parce que am ay kàddu gor bu jógee ci gor jëm ci nit rek dangay rey gor googu bu fekkee as ngor tuutum ngi xam moom lan la wax te Ousmane Sonko dafa ma def loolu ma koy ñaanal yàlla nag yàlla na ko yàlla defal jàmm xaw ma nag mais ma waaj laa ne fii après dinaa ñëw xaw ma de sama ginnaaw li ma ko jot a wax maa ngi koy rëccuwaat bu baax waaye li ne sama kanam ñaanatuma yàlla ubbi sama gémmiñ ñu toll taftatal ay mi ma koy jëmale Ousmane Sonko ci kàddu gu ñaaw parce que nag politique yàgg na fi mën nañoo politique fat fu ne fekk mu ànd ak dal ak yar mais Ousmane Sonko won na ma tey gor pire la won na ma tey jullit àqan la won na ma tey ni Sénégal rek a ko ñor li ma wax ak moom rek mënu ma koo wax mënu ma koo wax parce que ma ko waxee dama yàq émission bi mënu ma koo wax parce que Ousmane boo seetloo loolu entre Ousmane la ak man am na nooy waxee sax nit ñi dañaa naan ay non dafa bëgg lii moo tax ma ko non Ousmane xam na man xam naa yàlla xam naa dama koy sant di ko gërëm maa ngi koy sant di ko gërëm ci modestem ci dalam si communication am na si communication am na communication boo xamante ne bu ma sañoon du am xam nga tax ma sañoon wala ba nga defee vidéo la la woo ma ne bu ma sañoon du am xam nga tax ma sañoon du am parce que li ma doon xaar ak li ma fekk see moo ma bett dama doon xaar kuy dal sama kaw dama doon xaar kuy xaar traînement en justice dama doon xaar kuy dal ku may jëf-jëf jane waaye damaa dajeg jullitu yàlla ndeysaan damaa dajeg nit ku dal damaa dajeg nit koo xamante ne ku fonk jigéen la damaa dajeg koo xamante ne nii Sénégal rek a ko ñor gis nga nañ waxante dëgg politique la mbubb bu ñuy sol la mais buñ ko sumee ñun ay doomu aadama lañ man kenn duma sàqal ku may ànd wala leneen man je suis pas passif encore une fois bu ma jógoon pour ànd ak Ousmane Sonko damay ànd ak moom te kenn mënu maa tere ma ànd ak moom mais yàlla dafa def na man président Macky Sall te moom laay dem ba keroog may dee mais Ousmane Sonko as gor pire la luy lekk as gor bu ko séenee ngaan barke yonent yàlla Muhammad man de man Ndiaye Ousmane Sonko bett na ma te dóor na ma dóor goo xamante ne non mënu ma ko wax en fait c'est entre Ousmane et moi mais vraiment Ousmane maa ngi koy ñaanal yàlla Ousmane Sonko moo xam li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal xam nga tey bu dara yàqoo mën nga koo defaraat bu courant coupé mën nga xaar courant ñëwaat mais kàddu gu dem surtout maa nekk ci internet du dañ ba ilaa yawmi diin abadan daay man suñ ma indiwaatee sama vaaru démb rek li ma wax Ousmane Sonko parce que Seydina Mouhamed laa la gi ñet sama bakkanu njaboot rawal su ma mënoon xaru damay xaru ndax xam nga lan la tey ma bañoon a am benn retour bu jóge ci Ousmane wala ma bañoon a waxaax moom non duma jooy jooy moom tey du am wala ma bañoon a waxaax moom wala dara ma jàpp ne kii dina defanteeg man moo ma gënaloon kàddu gor yi mu teg sama kaw te mu ngi doon suivre barke yonante bi moo gënoon kàddu gor yi mu jël teg ko sama kaw
mu war ma góor mu war ma na ngori pire mu war ma jullit àqan nit ki nag boo ko xamulee rek xamoo ko politique nag parfois salte na salte goo xamante ne man xam naa ne boo moytuwul sama politique fii lay yem ah si dama la koy jox exclusivité sama politique man fii lay yem parce que Fatou Bintou démb nit ñi dañu doon politique bu ñu doon politique temps Senghor la ba fii politique dafa rafetoon dafa jékkoon dafa amoon yar dafa amoon dal dafa amoon respect mais ñun bi ñu ñëwee dañoo yàq politique Fatou Bintou démb am na ñu bëggoon loolu nawoon ñu loolu joxul ñu cër loolu fu ñu génnoon ñu tàcc ñu tey ñooñu tey xeeb nañu jëpp nañu ndax suñuy jëf ak suñuy wax Fatou Bintou maa xam nga ne jëf ak wax mën ngaa jëf ba duggal sa bopp waaye mën ngaa jëf ba ñu jéppi la. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba pare amee leen di like di partager vidéo bi gars yi man moom sincèrement man dama am xol yërmande quoi dama gaaw a yërëm nit instant bi li ma doon vaar Aminata Ndiaye Fouta Tampi yëpp tey jii nii ma dégloo ay waxam yërëm naa ko man moom fekkoon man la tooñ quoi fekkoon man la tooñ baal naa ko quoi mais tooñu ma Sonko la tooñ na fi ñu bëri sax mais man moom fekkoon ne sincèrement man la tooñ baal naa ko quoi dama gaaw a yërëm nit dama gaaw a am xol yërmande ci nit quoi dégg ngeen li nga xam ne Fatoumata Ndiaye loolu la wax ci ay waxam nag buñ ko déggee mooy Sonko woo na ko xaw ma moom moo woo Sonko quoi mais waxtaan nañ am na ay kàddu yu ko Ousmane Sonko wax ba muy seede lu rafet ci Ousmane Sonko nee na ko Ousmane Sonko gor tigi la kuy wër gor jàppal Ousmane Sonko luy lekk gor bu fi gisee Ousmane Sonko du ko fi bàyyi quoi ndax Sonko gor la Aminata Ndiaye loolu la wax man li may laaj mooy gëm ngoon ko wala gëmoo leen ko man moom sama xel day dute quoi li Aminata Ndiaye wax nii dëgg la wala du dëgg ni mu waxee moom wax na ak Ousmane Sonko am na lu mu ko wax ba mu jaaree foofu naan mu ngi baalu Ousmane Sonko ak nee na Ousmane Sonko ku baax la ku yiw la nee na Ousmane Sonko góor tigi la ci ay waxam man dama jàpp ne ba léegi man ay dóor la quoi dama jàpp ne li muy wax ni ay dóor la dafa bëgg a dóor gaay rek pour ñu baal ko waaw man loolu laa gis quoi dafa bëgg a nax nit ñi pour ñu baal ko man dama foog ne moom déggante wala Ousmane Sonko loolu laa jàpp quoi mais mën na nekk déggante naa Ousmane Sonko am lu mu ko wax yaramam daw waaw mu bàyyi attaque yi mu doon def mais nee na daal rëccu na li mu doon wax ci Ousmane Sonko lu ñaaw yépp gars yi nag kii nag dafa nekk koo xam ne genre wax bu ñaaw bu nekk rek wax na ko Ousmane Sonko amul lu mu waxul ci Ousmane Sonko ci lu bon dem na ba koy traité de góor jigéen dem na ba koy non dugg na ci famille Ousmane Sonko ci ndayam ak ci papam wax ko lu ñaaw lu ko neex daal la doon wax Sonko quoi nee na buy seetaanaat vidéo yooyu noonu buy seetaanaat vaar bi moom xaru rek lay bëgg a dem defi ji loolu moo tax ma xam ne kii nii gëm na li nga xam ne loolu lay wax gëm na ko bu démb doon tey du wax li nga xam ne loolu la wax bu démb doon tey du def li nga xam ne loolu la doon def quoi ci wax jooju noonu laa ko yërëmee ci wax jooju noonu laa ko baale quoi fekkoon mën na tooñ yaa ma gën a xam man nag dama leen di laaj quoi ndax yéen bu fekkoon ne Aminata Ndiaye mii nii yéen la tooñ bu taxawee wax lii nii da ngeen koy baal wala nan ngeen di def loolu laa leen di laaj quoi bu fekkoon dafa am ak yéen problème taxaw bu fekkoon ne yéen a taxaw place Ousmane Sonko quoi mu wax li mu waxal Ousmane Sonko yépp yéen dama leen di laaj ndax da ngeen koy baal ndax doo leen ko baal ak li nga xam ne neen déggante na ak Ousmane Sonko wax jooju noonu laa leen di laaj ndax gëm ngeen ko wala gëmoo leen ko man moom gëw ma ko ah bu fekkoon ne maa taxaw ci place Ousmane Sonko tamit dama koy baal li mu wax yépp ay kàddu yu ñaaw yi mu yëkkati teg ko ci deru Ousmane Sonko yépp dama koy baal quoi su fekkoon maa taxaw place Ousmane Sonko man position boobu laa am quoi ndax jigéen laa du jigéen moom ku nekk xam nga ci lu mu dëgg mu ëpp jigéen ci lu mu dugg rek loolu day ëpp quoi noonu la fa demee ñoom dañuy dem rek duñ demee seen xel duñ demee leneen ñoom xalaat zéro dañuy def ba pare soog a xalaat gars yi nee nañ comme seen ween yi niñ sëggee noonu la seen xel sëggee quoi mais man loolu dama ko gëm jigéen mën na la mere léegi nii waxal la lu nekk lu mu la waxul rek def ko fàtte quoi mën na la xas a xas mën na la sosal mën na la def lu ne mais day passé rek muy rëccu quoi
day passé muy rëccu xelu jigéen la instant bii gis naa ne moom moo ngi rëccu li mu doon wax yëpp moo ngi koy rëccu instant bii nii noonu la demee kii daal moom dama jàpp ne moom mooy lu reculer na quoi dugal na marche arrière quoi sooti yu mujjee def yëpp day baalu Sonko day jéggalu Sonko loolu moo tax ma gëm ko quoi xaw ma nag di seen gouvernement bi ni mu daanu ni Macky Sall daanu moo tax xaw ma nu mu demee noonu mais moom daal mu ngi rëccu moom noonu la demee man moom fekkoon maa taxaw place Sonko baal naa ko ngir yàlla seen gars yi seen xalaat ci commentaire yi fekkoon yéen a taxaw place boobu noonu da ngeen koy baal wala doo leen ko baal jaajëf gars yi maa leen di jaajëfal bu baax a baax ba ci beneen vidéo jaajëf gars yi